waaw comme niñ ko baaxoo daan defee rek tey ñoo ngi nii ci waa cuisine ñu ñëwoon ànd ak suñu jëwriñ Serigne Cheikh Touré doon ko laaj comme nan la gisee ndogu yi ak seen waañ wi ñu nekk. waaw jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen di siyaaraat bu baax mbokki fondation ànd jëfal maam Cheikh. waaw comme ni ngeen ko gisee rek ngeen ñëw fekk ma fii ci waañ wi comme niñ ko baaxoo defal chaque weeru koor ñuy baaxoo di faral di togg ay ndogu ci ñeenti fan yi koor ci àjjuma ñuy def chaque ñeenti fan yu nekk rek ñu jëm cee togg ay xéewal parce que yéen koy bu fële ci hôpital Cheikhoul Khadim ba jox ko mbokk taalibe yi nekk foofu noonu ak ñi nga xam si seen loxo jurul seen ginnaaw loolu daal moo nekk suñu objectif loolu moo ñu tax a jóg waaw kon di jaajëfal bu baax. waaw dëgg la comme ni nga ko waxee rek di ngeen di togg ay ndogu di ko yóbbu hôpital Cheikhoul Khadim mu nekk lu rafet ñu koy rafetlu bu baax waaye ñu gis ne ni cin bi tegee soos la defar ngeen ay ginaar defar ngeen ay pomiteer ñu leen di laaj ba xam yéen xaalis boobu yëpp noo leen def ba am ko ci seen biir. waaw xaalis boobu de comme ni ñuy def maanaam ba am ko rek ndax daje bu ñu ne fondation ànd jëfal maam Cheikh moom dama yaakaar ne si ne ndaw boo xam ne si ne mi ngi ci biir te nga bokk ci biir liggéey bi dafa am loo xam ne si ne moom dafa laa war muy li nga xam ne si ne moom la ñuy laaj mu nekk addiye yi comme ni ñu ko mën di waxee ci at mi góor yàlla bu nekk 12000 jigéen 6000 waaye nag bu ñëwee ci wàllum jaayante yi dañ fay laaj ci li nga xam moo jëm ci ndogu yi dañ naan membre yu mag yi kenn ku ci nekk 20000 francs lay joxe yeneen membre simple yi kenn ku nekk 15000 bu fekkee ne si ne soxna yi la 10000 la loolu nag mu nekk loo xam ne si ne dañ ciy jaajëfal mboolem koo xam ne si ne rek yaa ngi ci biir fondation bi ndaxte saa su ngeen gisee rek maanaam ñuy togg ay xéewal ba tax maanaam suñu xel wala suñu bët maanaam bëgg koo naw rek maanaam dañuy xam ne si ne maanaam lii sëriñ bi la ndaxte xéewal googu noonu ñun ci suñ biir la jóge waaye jógewut fenn daa fekk dañoo boole suñuy dërëm ak suñuy ñaar dërëm rek def ko ci waaye dañuy ñaan yàlla saa borom subhanahu wa taala saa su nekk rek xéewal gi di gën di yokk di gën di saawaan ba tax ñuy gën di am di kartan ak man-man gën a mën a jekku ndigal bay liggéeyal sëriñ bi ci doole suñu Tuubaa ak Cheikh bi. amiin jërëjëf kon Serigne Cheikh Touré mi ngi noonu di jëwriñ fondation jëfal maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ñëwoon fekkoon ko ci waañ wi tey mu doon amal liggéey bu am solo fii ci waañ bi waaw kon mbokk taalibe yi noonu lañ koy toppee di leen ko xamalee.